sant yàlla bu wér kontaan ak ndam waaw kontaan ak ndam parce que Alaaji Diouf Lamine bee tax ñu koy jël Lamine bi du tur bi Lamine bee tax ñu koy jël loolu rek day jël Lamine bi def ci bayre fu mu wax ñu ne Alaaji Diouf gënul kenn rëy Lamine kenn ndax gémmin yàlla koy sàkk def ci ay bëñ ak Lamine ñuy guddule ñuy yaatule ñuy xóotle waaye moom yaatale na te xóotle te mujjul am fenn ndam mbir bi nekkul ci loolu mbir mi xam nga fa la nekk ci stratégie ak mémorisation xam juridiction waaye nekk ci télé yi di mbappi sànni loxo ndeyjoor sànni loxo càmmoñ mel na kuy taaxuraan ñun doxuñu ci loolu ñun ci ay juridiction nañuy dox ak ay loi pénale yu ñu jàng wax naa leen ko maître Brutin man moo ma jàngal moom laa gëm ndax juridiction ci boppam la xam lan mooy loi xam lan mooy décret modification waaye topp ci télé yi ŋappi ŋawi moo tax fu mu mujjee noppi waxi noppi ne muut ne képp ne keret waaw ne képp ne keret avocat buy defa morom avocat am day saf sàpp nda demel ne poobar ak kaani xëppante asib ba mu saf sàpp laa wax ñun duñu ay yambar fanaanoo on connaît les lois dañ ko xam gis nga yéen da ngeen a bëgg gis nga Sénégal il faut ngeen naan Alaaji Diouf système lay def ndax Hissène Habré bi nga xam ne moom lay layel la bëgg gën a wan ko ne carrément il est important waaye du dara ñoo jàngandoo te bu taxee ma wax nag dinaa wax ndax Alaaji da doon burle da doon daw Alaaji yàgg naa daw classe du yàgg sax loolu ñu bari mun nañ ko seede fii nii ñu bari mun nañ ko seede bato ñooyu ma xam nañ ko Alaaji Diouf ñeenti décret ñoo ko tardel parce que ñun dañu ñëw naan licence bi maîtrise en droit dem suñu yoon waaye article 45 bi modifié la loi 12 permettre avocat boo xam ne da nga nekk ci état doon liggéey ak moom agent d'état mooy koo xam ne état da laa jël état moo la formé yaa def demande dugg ci état waaye koo xam ne tey ñu fal la suba ñu fal la nu la état di employé wax leen dëgg nguuru Abdoulaye Wade bi nga xam ne d'accord ñun ay PDS lañu waaye da lay jël tey fal la suba nu la état di employé wax dañ koy mën waaye topp ci ne télé yi ŋuppi sànni ndeyjoor càmmoñ xappeeku nappeeku fu na nga wax fa yaakaar ne yaa gën a rëy nit ñi làmmin ñun ñu dëkk Ndar au bord de la mer gënoo ñoo rëy làmmin waaye tey am nga gàcce gu rëy nag bu doon maay Macky Sall dina la dàq ndax ku taxaw ŋappi ba ñu reporté procès bi ndax waruñu fee laye tey ñu def procès bi ci kanamu ay jur ñii ñoo aay parce que maître Brutin waxoon na ma ko démb maa ko woo man bañ naa ko bu duma lekk avocat waaye avocat buy lekk avocat mooy Maître El Hadji Diouf foo dem këram fekk ko pire avocat moom lay dundee waaye ñun dañoo xam li nga xam ne mooy loi teesante defante gënuñoo rëy Lamine kenn man mii dama ànd ak diplomatie kenn musuma gis ma waxee nii waaye ni muy waxee dàq ma ko ndax parti wax gauche article 45 loi 45 la lii wàcci bacci mooy kan na ànd ak dal on a gagné nabat on a gagné way on a gagné way on a gagné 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 owe bur Yàlla ñu ngi lay ñaan Karim am ndam li barke Sëñ Saaliw dëgg la ku sa xol bon na nga toog ci gaz